waxtaan ñett conversazione 3 waxtaan ñett conversazione 3 ban heure la ñuy gisante? A che ora ci vediamo? Ban heure, ban waxtu la ñuy gisante? A che ora ci vediamo? Ci kanam tuuti rek. Tra un po'. Ci kanam tuuti rek. Tra un po'. Wala tamit tra poco. Nañ gisante 16h30. Vediamoci alle 16:30 wala tamit vediamoci alle 4:30. Nañ gisante 16h30 mën nañu wax vediamoci alle 16:30 wala tamit vediamoci alle 4:30. Fan la ñuy daje? Dove ci incontriamo? Fan la ñuy daje? Dove ci incontriamo? Su doonoon fan la ñuy gisante mooy dove ci vediamo. Benn la rek. Fan la ñuy daje? Dove ci incontriamo. Nañ daje ci biir dëkk bi. Incontriamoci in città. Nañ daje ci biir dëkk bi. Incontriamoci in città. Yoruma oto. Ndax mën nga ma fa gunge? Non ho la macchina. Puoi accompagnarmi lì? Yoruma oto. Mën nga ma fa gunge? Non ho la macchina. Puoi accompagnarmi lì? Baax na, maa ngi ñëw. Va bene, sto arrivando. Waaw baax na, maa ngi ñëw. Va bene, sto arrivando. Bëgg naa jaar ci bitig bi. Vorrei passare dal negozio. Wala voglio passare dal negozio. Bëgg naa jaar ci bitig bi. Vorrei passare dal negozio. Ndax soxla naa téléphone bu bees. Perché ho bisogno di un telefono nuovo. Ndax soxla naa téléphone bu bees. Perché ho bisogno di un telefono nuovo. Nañ dem ñu xool ndax am na fa. Andiamo a vedere se c'è. Nañ dem ñu xool ndax am na fa. Andiamo a vedere se c'è. Sama téléphone bi tamit dafa yàqu. Anche il mio telefono è rotto. Sama téléphone bi tamit dafa yàqu. Anche il mio telefono è rotto.